أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yi ñuy topp di ñu siifar saa su ne ci seen bi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax su ñaan ak yéen saa su ne fii ci seen Talabul Hilmil Asrar ñu wax ne ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi tey nag ñu bëgg a waxtaane ak yéen ci lu amoon solo te bëri ñu muy gaar lool ana loolu mooy lan ñi nga xamante si ne seen soxna dafa fay koo xam ne si soxnaam dafa fay wala soxnaam dafa dëkk ak moom may ma baat wala soxnaam dafa dëkk ak moom xuloo wala ko xam daal soxnaam génn kër gi ba dem nga bëgg mu ñëwaat bu gaaw a gaaw loolu la leen bëgg a présenté tey su ko defee yéen jàkkaarloog nii ak aay bi muy laa baaridiw wala karimin innahum kaanu xabla dalika mut foofu rek nga yem niñ ko bind nii rek innahum kaanu xabla salika mutrafina mottob mii doo àgg ca ra fii naka mut rek nga yem bind ko nii képp koo xamante ni daal soxnaam daf ko jaaxal wala soxnaam dafa fay wala dafa bëgg soxnaam toog wala soxnaam dem ba pare mu bëgg mu ñëwaat lii nii moo ci gaaw lool moo tax ñu ne woon tey dana leen ko woon présenté leen ko lu wér a wér la nag lu am solo sax ñi ko tax a jóg nag mooy ñi nga xamante ne seen soxna dafa fay kon nag tey lii leen indiloon jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu képp ku bëgg a def la listixaar à distance wala nga bëgg a xool say mbir joni lu mën a nekk la